demago la teru doctor yo nagam yeah fine ay ni rek so naga tanga bi yeah tanga bi legi mom cool na ni cool teru yeah legi mom kay demago mané ka ci tour di dama yama den jema sa tour demago la demago la yeah demago la so legi tanga bi amul ben living teru legi mom tanga bi mo yo ba ba dega comme demago mala indé fini sa comme ma ciégué dafa melni comme da nga amone forge forge so forge forge bo mo mo yengatu no dega la musona am injury ci tanga bi ni sa dega la so ana yo naka la demé comme yama demone di explorer ci goudi bi yama demone di explorer yena things waye comme anga c'est situation di wou la gana focus so nekuma di la dega bu ba so mo bëgg na explorer ma comme lu xewon ci goudi bo non ben nga nekk ci situation bo non ana lu xew ah because man dafa am ben game bu nekk ci dekkal fini billahi dengu boy xam nga gay dañu jéga suñu konté bo waccal lu fa dem jéki ma nak suñu boy ñi tok fi ñi boy ñi jogé jaay ñi wa abal suñu jaay bi après ci boy ñi tok ga yaga yaga rek suma ben la boy bi daw ko muy daw di ñewu na ma ah suñu gën ma ni muy ñew de gay ñi paré après ci la tok ma xalat ma xalat ñu boy ñu dégg dañ leen man dina tok fi ma nak gay gay suñu ñewé après ñu dañu discord après ci yagul no rek ma gis gay ñi ñew nga ñew soral ñu ma laté li ak container ak li mané boy man dara nekul fi après ci ciandu bi fofu gaay boy keneen buguma door boya ci la monitoré after ci jëf ma xamone suma daw gaay dañ ma dé ré fofu la escape after ma dem sa na yeen la mo nekkon ci sen business yaa may dégg ay container so ana dañ leen jox business wala container yu ma ñu suñu deal bi ñu suñu lucky gang ah okay yena nekk lucky gang so la man dama di digal lokki gen riwaya sa ñun de di la xamantene yow amulo ba ñun big man lañ de di la wa dama di gasen bir kay ñun big man moy de ñu de yondi defa bi ak ni mo tañu ñu nek audi moy de indi container bagage ye legi mom ci digante bu container bu mu jey wacha fi bu mo indi problem so yeen bagage dal dafa melni illegal bagage yi ngeen lay jaay comme affaire bandi dal dañ lay jaay fu na ma ko ne dañ lay indi different comme container bu mujjé ñu fini yi foon yi li la boy container bu ñëwon bobu yi bandi bi ngey ñor kessa la day indi yow ma xam nga yow ci yeen seen lifin bobu non dafa over risk non sama yow lan mo la ci duggal lan mo len système ban mo tax ba ngeen duggal ci affaire bandi live bobu non bandi live boy man duggal de boy man dama nekkon di jangal school dem na ba grade 10 boy may over sofa amul kuma jappalé man kessa after ci dem na boy may jangal suma dega mo suma xel mu don baré man exam mo suma jël last post second après suma dem school wacce man ñu ma dem ra gora pour que 5 ak 6 ak et puis dès suma dem légui boy dama demé non légui bé after ci mo post school may dem ci ra gora dem dara bara way taxaw tane boy après ci no ci ci ke gëna na school de paré bu ma dëll waat ko bu après ci sila dugga ci live bi ni dega la live ngon dafa over hard dega waye comme sama experience sa things di comme nga story dafa over hard dega waye comme legi man dama met so ma try comme ma hol naka la lay jappale waye tamit da nga met so tamit nga tin understand comme yow dafa am lutax da nga dugg ci bandi live ya ngi fi so man doctor la ya ngi fi da tamit ma nga may business ma dey ron understand so legi comme dañu met so ne fekkene da nga tin kay leer na ma ne comme da nga over tin man kay legi tin na even su fekke amo business bi dama dem ci rabal bi go sam na ma risk la jogi da bul wori lo man dama met sama jolla business because comme man sama si sala so la ni ñu am little education nga amene dañu mëna binda wala tamit dañu xam luñu binda ñu mën ko ri ya fi so man sama business bi comme outside lam day jogi di ñew da na fi business bu strong la amé da am na li nga xamne ni comme tamit ñi ngi liggé sama onda docteur la dé way tamit dama am yeneen business ma dé ron ya fi ye mo comme legal business la apart from yeen illegal business yo lan dé ron ya fi so fekké né comme tay comme ya ngi over li na wala ci da study sa mind bi comme nga focus fofu non tay ya comme mo xamné né ye mu nga ron business bu ba mu na la baye full place nga ron business yo sumako amé dina ko ré ok ye nga bu ko ron la ye wa ko li ya ni dañu def lool dina ye dama am mec so li comme nga
ma jox la book bu nga xamné da nga story tipi business bi comme affaire business bi muy démé honestement bari yow mën nga rip mën nga bindati comme no ko espérer né gay ni dama la jox book bu nga xamné da nga ko rip nga am affaire business bi nimu démé comme bagage naka la ñëw ñëwé ak naka lañ koy jaay gay fi suma understand né comme légui yow mën nga affaire action bi dama nek suma jox la place bu nga xamné da ya nek fofu non comme nga contrôle fofu non gay fi because ya na ñëna ñi nga xamné comme ñu ko jangul gay fi yeah so légui dañu def lool ma jox la book bu nga xamné yé bu ngay ñu ñëw Je suis un peu plus de temps. Ko ma triko ko always comme dafa jël as doctor dal so ci la tax ci yoon yaay fi so man do wane ko la ko non sa tap ata ci la gis sa situation yaay fi yeah so ma calculer ne comme wala yow gis ma say dafa souri so ma indi la legi comme yow nekou nega fini nek bu wala gene non nga tax nga ñew tok fi so nek bu non nga mec so comme lay nga contrôler man dama fay sa loi effectif be tay bu strong est sa business yaay fi yeah ta affaire comme payment business bi bu wori lol yeah donc ba ma def indi la bu business bi nga xamne comme nga story affaire business yeah defal lo kas mo ko amay bir ni su yaate sa go e man ma ba o suma gemu go mo katela suma bo ye ka ñu nekk ci dikk ñu bay lay fan yi ban ni wat ande ma rek ci suma lay legi mo do ko defa mo bu suma lay bi dubai ye bu bi la dina Mana mungkin bisnes dia tu, cuma kini dia lagi ini, ini buy lagi. Eh, mana buy abu gel aksinya lah. Hey, hey boy, hey boy. Nama dia mana? Aku pula. Yeah man. Hey sound. So nama dia mana? Aku pula. Hey, tol yang juga tu mesti. Beri dia juga abu gel tu kan boy. Boy buy lalu deh. Business. Ya den len oula lama boy taw la stand da ngay bu gambe fofu non gaay dem fofu non commencé yow bo yow sa da nga stupid sa man suma bagage ñen da dem dor boy bi gisul dara man bes bobu dafa oula waru sa boy da ngay yel sa tem boy suma ko suma boy bi ha da wala def lu dof sa na wala tanay lool nga gis man betey suma xol ni na ha lool amul lool de bu deega boy fi kay dem ko wara dem le volal dugal ko jël sen bagage ci stand yo sa bu ni di jott man last time man dama dem bu fofu non man gisuma dara bis bu dama ogla mer sa xam nga man bis bu dama duga ma ñew rose 100% suma duggé ci dama am dara boy yow da nga yob ni be fofu non man bis bu bi lay ma ngi 100% suma duggé dama am lab fu xam nga boy continue dara nek fofu man dama olal kay ndaw sur boy bi gisul dara amna bagas nek fofu non yefi tapeti la dewa lan non man dama xam nga dama ñew may gaaw te xalal man bis bu may obla gaaw ma xalat dama ñew ma rose boy peka boy bi amul dara gañ de nga dor boy bi legi boy bi xalat man tay may obla yuga bala xal nga man ma mu nga tass ak boy bi jay gam boy so dem boy ma way yenam boy ne ko lo yo kessé anaka boy ci abou geng boy man mu na war man kessé gañ xal ha ma mu na tass ak boy sa xam nga last time son ma sa ya tamen non la man lu motax man do la dinem fa dugal dina li nga yenam boy ñu len gel bagage li ñu faajo ñu man bala ma dem man dama am bu leer so xam nga suma amé ha suma demé fofu non fekk dama am
inshallah dama dem ha ha dama yori e goal jasi xam nga way boy yi ka dem def fofu commencé kalaw kalaw hol do gis dara man man sa bes bobu man may obla mer yow sa man suma ñi fi suma hol dafa na xari sa du sa nga am nga yow da nga yabar lolu mo tax bul degal bul degalan lolu yob dina easy boy man ma na ngi seen kanam boy luma la mo ko nega te dañuy am bagage yob ñu duggal yaay ngoté ha yaay ngone repose ay so boy boy bay lolou de man bu ma dem def fofu nonu afam bi da bay sa wa bu ko rebi wala bu deg after dañuy wa so ko xal ma client sa ma market bi boy tati after dañuy wa boy wa nga machine bi nga so ko téré ha dama wara am dara la ñi am ma ha desi bay def de na billahi ñu ngi bo ñu ko rek na ka mo ma nga la ngo boy yaay am pa pa gi yo moni la boy bay lolou da nga yi gaay bi ha nga bu deg man sa may bugat bugat fi way am nga ni di legui bala gañ do refou dafa wara xala am num fa deme gañ ci duggé dafa am dara ay ha nga dem fight pour jël bagage do da gis dara nga man bëss bo dafa mer sa dama dem sa ko diggu ha mënu man nalaw sa boy suma fa mënu na xari way le téré dé nga ñina ba yeah boy
boy ku ne ñung ko sud boy 15 bullet boy bahun boy abu geng na nga ya ya ay wax ya ba dekk moy sétal man ak gaaya suma tassaké na suma reñ gaay da man man boy man suma jogé fi wala dama dem ma finish gaay vendetta ak boy man bayma dem say ma prépare dama lay dégg na question pour ko hol gaay vendetta xam nga vendetta ak suma geng bi gaay ñoo dé boy kala légui luma la wax gamuloko demal nga hol news boy am nga ñi every time ñi ci news bi dama la ko news man ci bési police bi lay dem man ci police bi bopal la dé wax lu fa nek dé nga man duma dé wax dara because boy boy ni nga ne kon di awri ma fi ko because boy wax na di ma di yokkat ci da nga lay jay ñu la boy boy bi dafa stupid man koy waxal ñi dente mom mi ngay wax ya fer lenen ni ya chap yo ni do na yaram boy way bandillahi boy ñakana suma ñaari poesi ni ni man dama ay bëgg topp suma xol ma dem ma ma indi fi crème ba xamantene du jeex man sa mën na ko mo jago nga am kay dëkk man mo waani ba jubé bayna life bandi mu ubbi ma business de jox na ma bukku ay ma dem ma rit bukku ma bay life bandi ya nga am kay ku tété na rek paré la su défé dama am xaliss ma amé xaliss ma dem mo ci ké dama dem ké na yene ñu nekk ci business mu bay life bandi ya yu bay abu abu gën cinq gën bi gay nekk fa ye ma way nga taw na yaram dina su de de na ba na ba de ba na hello wow aisa so yo ma tam boy fini aw may taw sen bundu keur waaw man fofu la nekkal sa boy man fofu la joge man soolal man buguma lolou nak da nga war lu soolal nga ne no man tey mo nekkal las eleg man duma dem fofu nak legi man dem oba sona sa e fi dama ko kol kay kay suma ñewé aw nga da ngay tej dama sona ay sa am nga la la numa yeb ay sa ha boy man legui na may bugu rafa na aisa so yo ma wa Tu vas m'en faire connaître? Dédé, le soir, vous pouvez... Votre thème, moi, ça... Il t'a écouté venir à la Samsung. Boy,
jangan boy. Nada tahu mana lagi boy. Boy, kamu lah dead boy. Boy, tinggal jalan boy. Kamu lah dead boy. Boy, wah. Nabi I love you geng boy, nyokot dead ni boy. Boy, ini bukan hospital boy. Kayaknya maksud boy. Ini bukan hospital. Boy. Ini datang kami meeting ada boy. Boy, jangan ni boy ni. Nah, nyo nyo saya ni. Nada boy. Boy. Jangan nyo boy. Jangan lah boy. Lama ni kata problem ni boy. Lama. Boy, main aku ni video aku call boy. Benar ni semua tengah red dom boy. Hello boy. Lucky game lah boy. Boy, you dah malah lucky game boy. Boy, you dah malah hair lucky game boy. Boy, mana? Mandung masih lucky game boy. Boy, boy, tahan boy, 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 tahan tangga boy. Boy, you damn boy. Depan tangga. Boy, hanggal mau dah mula depan tangga. Boy, hanggal last time boy. Ambilin tu konsen pin. Boy, orang ni dia sunuman ni boy. Boy. Man live pun dia, man tu nasi live. No hanggal lagi lah. Nen change system boy. Then orang over change. Then boleh lagi ha? Ha? Cuma give up si agil boy. No boy. Boy, you damn fair boy. Depan tangga boy. Boleh ya kamu boy. Depan tangga. Boy, malih tu mahu nak boy. Minum nasi di meeting ni boy. Hanggal, hanggal last time minum tu konsen pin boy boy. Di live band ni boy. Nampak bina live boy. Then orang change live boy. Because dia ni boy, mantu dia bro, mantu mana tangga, boy, kena sama mantu ni. Malah lu sick boy, lucky gang, boy ni tu new pergi prison boy, ni ni new hospital boy, ayam lu sick file boy. Ah, boy, ayam cepat lagi kalau mula nak dewa ni boy. Kena sama. Life ibarat. Kalau ngalai life ibarat, amud benar jadi ni boy. Kalau sini jauh pun new bunyi dia boy, hamba. Benar boy, wasting time. Nai ham benar mana boy, man boy, kom total ada. Wadah beri jauh pula halai, beri jauh pula beri, hamba. Lagi ramah terakhir melinga aku boy, mau jahpan aja. Because boy life iban ni, aku bina jering boy. Boy, so life lo life ni ne boy. Ah boy, konen terakhir juga ser boy. Bila kita setiap pun bila ur boy, ni juga boy. Bila kita orang jumpa depan boy, ni terakhir juga ser.